Balla boobu nuyu nañ la nuyu ñi fi teew ñëpp Fadel ak Pël ku fi mën a teew ñu ngi fii Rufisque fekk si fi ki nga xam ne mooy Gamou Gueye mu am bés moo soog dimanche 15 mars Thiam production ak Baba Diaw tëggu muy combat boo xam ne nii combat jànq la Baye Balla ñaari mbër yoo xam ne doon laat ndaama soq dugg na fii am lu mu fi defoon waaye bi mu fii mujj am na lu mu fi jëlee duggaat na fi nag Gamou ñu ngi lay ziar. waaw maa lay delloo ziar Babacar ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yoon bi sant samay ñaari waajur di sant waa Tëngéej gépp waaw di sant ñi nga xamante ne nii ñëpp dañ bàyyi seen yitte ñëw fii pour Gamou Gueye di ko jàppale ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax waaw. Gamou Gueye yaa ngi sant yaa ngi gërëm mais nag dañuy nuyu sa mbokk yëpp waa Tëngéej yëpp ñu ngi leen di nuyu ku fi teew rek ñu ngi lay nuyu ku mu mën a doon tey nga am bés bu toll ni yàgg soog ma ñëw seet si la saal nga wax gars yi ne Gamou mii daa mel ni wóoluwul boppam Gamou daa wóoluwul boppam wala Gamou soq la xaw a ragal wala Gamou fu mu toll actuellement ci diggante ak soq. waaw nan laa lay wax sax Babacar man aw ma loo xamante ne nii dama koy ragal si sox xam nga bu fekkoon dama koy ragal du ma ko jël yaa ngi comprendre mais man ku ma xam na man nii laa mel man nii laay waxee 13 combats laa bëre bi ma dalee bëre ba léegi nii laay waxee sama nii laa mel leneen lu ma si teg rek damay tricher waaw. nee na ma soq muy dugub jooju nga wax ne xale yi nga koy jox. waaw parce que na boo ko lañcee du baax ci yow moo tax mënoo wala lañ ci dugubam ça veut dire que moom li mu lay indil dimanche amul loo ci mën a résister wala nga koy àttal. man li ma koy indil dimanche moom du ko mën a résister waaw. du ko résister. waaw. ci bëre wala ci xeex. si lépp incha allahu rabbi. Baye Balla. waaw maa ngi lay nuyu bu baax Babacar di nuyu képp ku fi teew di nuyu Gamou Gueye di nuyu adversaire bi Sokh di nuyu waa Tëngéej gépp ndax tey fii ñu ñëw suñu dëkkuwaay la ndax fii ñu dëkk fii ñu ñëw fii la ñu dëkk fii la ñu juddoo ndax dëkku mbay ràbb la ak Jibril Samba Ngóone waaye Gamou Gueye Sokh nee na dafa bëre ak ay champion bëre ki nga xamante ni moom mooy mobile dañ ko indil am bëre ñii dañ ne Sokh forum yëpp jàpp la ñii ne Gamou Gueye forum yëpp day xeex day jàpp est-ce que combat bi dina am xeex dina am bëre. combat bi mën naa am lépp combat bi mën naa am lépp man daal damay ñaan yàlla yàlla may ndam si kawam li mu laaj moom incha allahu rabbi bu dimanche la 15 bu sooba yàlla incha allahu rabbi li mu laaj dinañ ko def waaw bu sooba yàlla di ñaan yàlla may ndam waaw. Gamou ñu ngi lay nuyu di la siyaar sa adversaire bi ñu waxtaanee moom korog waxu ko Gamou Gueye am daf ne ma terew ma lekk terew ma naan bi ni mel ne ma xëy dem jàngi école ci man la ma daan def laay def loolu lan lay def ci yow. waaw kon man rek moom bu waxee Gamou terew kaa lekk terew kaa naan waaw loolu moom la concerné loolu moom moo yëg loolu daal waaw. pour tiit rek ay wax loolu. Babacar Sokh nee na coronavirus bi gars yi di daw sax moom daw ko nee na day wane ni rek moom ragalul pare na moom pare na ci yëpp. dégguma li nga wax de. dina dawul coronavirus bi gars yi daw feebar bu bees bi yàlla bu mu dal kenn moom ne na maanaam daw ko sax waxatuma laa daw Gamou Gueye. non loolu dañuy ñaan yàlla yëpp bu mu dugg Sénégal waaw dañuy ñaan yàlla loolu yàlla bu mu dugg Sénégal di ñaan loolu feebar boobu yàlla na jeex si monde bi yëpp waaw loolu baaxul dañuy ñaan wér rek la ñaan. waa Gamou ñëpp ne bu ngeen jàppante sa chance bariwul foofu. waaw loolu ñi ma xamul ñooy wax loolu ñi nga xamante ne xamuñu ma ñoom ñooy wax loolu mais man ñi ma xam est-ce que loolu gën a lu ñu waaw. mais Babacar waaw mais comme combat bi dañu gis ni promoteur bi da ne du ko joxe live and direct maanaam du ko teg direct te Tëngéej ku ko xam-xam ne dëkk la boo xamante ni dañoo xam mobilisation est-ce que prêt nga pour mobiliser waa Tëngéej gépp ngir ànd ak ñoom arène nationale ngir ñu gunge la ci combat boobu nga xamante ni combat jànk waaw mais lii nii rek moo lay confirmer loolu am nga xewle sa mbokki mbër yëpp ñëpp bàyyi seen yitte ñëw di la jàppale lii rek mooy confirmer loolu xoolal ñii ne sa ginnaaw tey ñii ñëpp ay champion lañ ñoom ñëpp yàlla na may combat wóor na yàlla ñoom ñëpp ay champion lañ wuy pël bu rafet Gamou maa ngi lay ziar man moom li ma war a laaj yëpp sama góor yi laaj nañu mais ci wàllu mobilisation laa lay laaj ndax promoteur bi ku ndaw la instant yi dafay soog a door yéen yéen a ko war a jàppale te mobilisation bi lan lañu war a xaar ci Gamou Gueye ak arène nationale bi. waaw mobilisation bi dañuy ñaan yàlla ñi ñuy jàppale ñu ñëw jàppale ñu bu baax bu ko defee ñu mën a jënd ay bee yu bari ñu jox ko booy ñu dem estade ñu ñaan yàlla may ñu ndam. waaw mais man li ma lay laajaat mooy damaa gis ne mbëri Tëngéej yi ma xam yëpp génn mbër yëpp génn Gamou ban comportement la amee ci biir dëkk bi ba tax tey magam yëpp ñëw taxaw su ko si mag Papa Yade moom daan na fi sax ay rab moom xaw ma sax lu ko dal moom tey. waaw dëgg la
xam nga mbëri Tëngéej ñoom ñëpp a baax waaw ñoom ñëpp a baax ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ay mbokk lañ ay maga raka lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di ko commencé si kii si mag ba kii si gën a ndaw ñun ñëpp benn lañ xam nga ñooy toog ñooy ànda ñooy def lépp te ay lébu lañ waaw pire ñun ñëpp a far alab lébu waaw boo xoolee nii nga xam ne lii yombul quoi mais Babacar mais tey Gamou Gueye tey dafa seral par rapport ak keroog Sokh bi nu jàkkaarloog moom Sokh dégg nga li mu la wax lépp mais yow nu mu demee noonu da nga seral tey da nga ruux wala lan la waaw mais déggoo li ma la wax xanaa yow nee naa la man nii laa mel 13 combats laa bëre bi ma dalee bëre ba léegi nii laa mel leneen lu ma si teg damay tricher. Gamou Gueye Sokh nee na bu la jàppee dina la duma dina la daan ay kàddu Sokh nee na bu ma jàppee dina ma duma dina ma daan waaw ba dimanche incha allahu rabbi waaw. bu dimanche li may def incha allahu rabbi di ngeen ko xam. ma laaj la leen tey gis naa waa kër yi yëpp génn mais ci benn côté Pikine bu na xam ne Sokh nee na mooy relève ba tey muy Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé ñoo koy takk andi ko bés ba est-ce que yow la maanaam ñooñu bu ñu nekkee si ginnaaw Sokh mu jëm si ci kaw Gamou Gueye est-ce que Gamou dina attan loolu. est-ce que dina attan loolu waaw mais man bu ma geesoo gis Sokocim gis doomu Dangu gis Papa Yade numéro 2 gis Ablaye Diop Sefa Noir gis Ama Neex gis doomu Dangu xam nga gis 10 000 problème gis Mama Yaa gis Youssou Ndour gis Limousine gis Papa Ndiaye gis ñëpp waaw man tamit nag man tamit nag laay def Gamou Gueye maa ngi lay nuyu Sokh nee na moo lay dalal Pikine stade bi Sokh moo lay dalal Pikine nee na à domicile la nee na da lay boo bëree mu duma la soo xeexee mu daan da lay duma daan la jox la parce que ñu non moom loolu du ma si tontu lu bari loolu du ma si tontu lu bari stade bi stade Pikine la loolu dinañ si xam dara bu dimanche stade bi waa Sénégal ñoo ko moom waaw. Gamou ñu tëj léegi stade la ñu jëm arène nationale am na lu fay am des fois ci ay violence ak ay jàppal bàyyi muy sa camp di kaawu Sokh ban message nga leen di lancé pour ñu ñëw ci jàmm ñu bëri si jàmm maanaam ku daan ñibbi ku ñu daan tamit nga ñibbi ci jàmm. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla fair play que le meilleur gagne waaw fair play que le meilleur gagne ñun waa Tëngéej incha allahu rabbi bu ñu andi violence di wax waa kër Sokh tamit bu ñu andi violence waaw di ñaan yàlla ma yàlla may ndam si kawam. waa Thiam production la leen di wax Baba Diaw am structure. waaye Baba Diaw dañ koy ñaanal jàmm di ko ñaanal combat bi li mu si bëgg yàlla nag ka yàlla defal xam nga di santaale tamit Abdoulaye Ndiaye waaw di sant Abdoulaye Ndiaye di oo fukki penceex ñaar yëpp bàyyiwuma kenn. kaddu yi muy wax Sokh wax ko de kaddu yi ngay wax Sokh kon man. wax ko kaddu yi nga loo fas yéene indi. lan laa fas yéene indi. waaw loo fas yéene indi li ma daan andi laay andi. waaw li ma daan andi. ba yàlla di ma may ndam moom laay andi bu soobee yàlla. di ñaan yàlla may ma si ndam. waaw Gamou tàggool ñu dem. tàggool. waaw man maa ngi sant waa Tëngéej gépp di sant ñi nga xamante ne nii ñoom ñii fi ñëw bàyyi seen yitte ñëw di ma jàppale. xam nga di sant samay entraîneur ku si ma ni Papa Yada performant xam nga laay boxeur Idi ak Babou Kalle xam nga ak Papa Lamine maa ngay sant bu baax di sant suñuy mbër yëpp di sant mbëri Tëngéej yëpp bàyyiwuma kenn waaw di sant mbëri Tëngéej yëpp bàyyiwuma kenn xam nga di sant ñi may jàppale ñëpp di wax waa autorités yi nekk Tëngéej ñu ñëw jàppale ma waaw ñu ñëw jàppale ñu bu baax autorités yi nekk Tëngéej bàyyiwuma kenn ñëpp nañ ñëw jàppale ñu waaw incha allahu rabbi ba dimanche. bu soobee yàlla jaajëf. waxi la man da waxi la